barki Cheikh Massamba Ndakaaru waa Ndakaaru kontaan naa si seen jëmm lii ngeen defal seen jëmm barki borom Tuubaa deful leen ko kenn seen jëmm ngeen ko defal loolu boo ko déggee mooy bala ngaa laax jaay laax lekk du ay caxaan projet bii ma gis nga xam ne suba bu neexee yàlla la 14 octobre ca lañ ko war a présenter Sénégal présenté ko monde entier son excellence monsieur le président de la république du Sénégal monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Sonko barki Cheikh Massamba lii histoire dina ko bind Sénégal ci wàllu développement nga xam ne la ñu doon jooy yépp am nañ ko lu jëm ci pétrole gaz ak lu mën a doon moomal sunu bopp sunu réew tabaxal sunu bopp sunu réew fii ba 2050 barki Cheikh Massamba histoire dina ko bind bu subaa bu neexee yàlla bu Sénégal yépp nelawee ba yow lii ñu nar a teg seen bët nga xam ne muy projet bokk lu wow kong boo ko déggee ñu naan konkorong xeer a koy toj lii bokk na ci barki Cheikh Massamba kontaan naa ci jëmb waa Ndakaaru ñoom ñi nga xam ne ñoo tànnal seen bopp président wu xale tànnal seen bopp premier ministre xale ba pare doon ay xale am ay xel xalaat di laaj di teg di def di wane di gis ndax njëriñu xel weesuwul xalaat pour nga jëriñoo sa xel foog nga segg faram-fàcce teg ko nii jàkkaarloo moom xoolaat ko barki Cheikh Massamba lii histoire dina ko bind lii Sénégal fii ba 2050 ñu naan Sénégal sera comme New York ndax damay jéggi bari wala Dubaï gëm naa tundóori ma te fure barki Cheikh Massamba sama yaram dafa daw Chérif Ousseynou Laye lii histoire su ma la waxee dina ko bind ndax Ndakaaru Sénégal moom jëmmam moom boppam développé boppam intérieurement extérieurement loolu laa ne barki Cheikh Massamba balaa ngaa laax jaay laax lekk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kontaan nañ ci sa jëmm premier ministre xaritu Chérif Ousseynou Laye ñu koy wax président Sonko barki Cheikh Massamba lii histoire bind na ko ba pare te daala ko bindee kenn mënu koo gome li ñu naan histoire retiendra dëgg la waaye lii ngeen defal Ndakaaru defal ko waa Sénégal defal ko seen bopp defal ko suñu jëmm nga xam ne li ñu doon jooy yépp ñëw na muy diggante pétrole ak gaz baak ak lépp li nga xam ne nii mooy suñu ressource ñun suñu jëmm waa Sénégal ngeen ne kaay leen ma wan leen naka lañ koy liggéeyee naka lañ koy développé naka lañ koy nangamee ak sangam ngeen woote suba fële ca Diamniadio muy la 14 octobre 2024 nga xam ne barki borom Touba histoire dina ko rëddaat ko kontaan nañ ci sa jëm président xale dëgg la premier ministre xale dëgg la Chérif Ousseynou Laye jërëjëfati du ay caxaan kontaan nañ ci sa jëm li histoire dina ko bind